man damaa pare pour dem de xanaa déggoo li ma la damaa pare pour dem laa wax daan maa mun maa ëpp doole. ay wax ji jarul muy bëri quoi ndax bis bi ñëw na ba pare. moom mi ngi tax rajo yi nee na moo mën moo ëpp doole moo dàq bëre moo dàq lépp. yenu lépp téye waaw ba jour ba mu jox ñu lu ñu moom. ayca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñu paax di baal ñu paax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla moo am liberté yàlla na leen suñu borom may liberté maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi bépp néew jullit yàlla mi am yërmande yàlla na yàlla yees sa yërmande ci ñoom ayca mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen di leen wan li nga xam ne mooy actualité njabootu làmb lépp loo xam ne fii la leen di neexee mais bu leen fàtte ni li nga xam ne moo ñu yokk doole mooy ngeen di abonné di aimer di partager ci plateforme yi nga xamante ni tey ci lañ leen présenté ki nga xam ne mooy Boy Diop nee naa la Boy Diop bu ñu ko tuddee ñu ne yaraax bu ñu nee Boy Diop ñu ne ki nga xamante ni mooy A3 macha allah heure bu duggee arène nationale yëngu mais Omar Saliou moo ñu woo arène nationale set ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy guy gi bu Guédiawaye école de lutte Mor Fadam ñu waxtaanee waajtaay combat bi parce que combat bi bëri woon na ay jaxasoo combat bi bëri woon na yu bëree bëri bañ ko taxawalee ba léegi yàqu na fi yàquwaat fi tey nag ñu pare ko incha allah di ko ñaanal réussite ci journée boobu noonu ñu bëri ko ci jàmm ak ci salaam mais la waajee combat bi ñu waxtaanee ko rek mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi delloo fay Feuz xam nga di nuyu ñi nga àndal ñëpp ku si mel ni ñoom Ose Dose xam nga borom kii waay sama waa ji Modou Amar TV maa ngi koy nuyu xam nga di nuyu gars yi fi toog ñëpp ñoom Ouz Kara xam nga ñoom VFL A3 gars di nuyu tamit sama grand frère may àndal boobu lay di liggéey ku si mel ni ñoom Moussa Ndoye au Sodou xam nga ñoom Bébé Ama Fallou Bougane xam nga sama boy ñoom Ama bu ndaw bi ñoom ñëpp maa ngi di bëggee ñoom Sita di bëggee sama gars waa mafia bi ñu may àndal di liggéey si diini xam nga ak tamit ku si mel ni làmbu démb maa ngi koy bëggee bu baax ak ngañ gars yi noonu ñëpp ak Met Sop tamit maa ngi koy nuyu bu baax waaw ak Ose Dose tamit waaw. ayca ginnaaw bu ñu nuyoon teg mbokku internet bi ba pare premier combat bi yàqoon na yaa ruuxoon. non man nu ma daw lan laay dox di daw góor du yërëm góor de te man nu ma daw xam nga wax ji dafa bëri rek mu ni moom maa daw premier combat bi moom lu ko teree woon bëri. yaa daw moo tax. wala moo ko teree woon bëri. waaw boo demee laaj ko moom lu ko teree woon bëri. waaw. ah boo gis sa adversaire bu dawee koy bëre. xanaa déggoo li ma la. laaj ko moom la moo ko tere woon bëri loolu nga koy laaj. Aïcha nga amoon fi blessure macha allah foog naa léegi macha allah tane nga bu baax a baax nan nga waajaatee li nga xam ne mooy combat bi waaj premier combat ba am fu mu toll jafe-jafe ñëw tey nga war koo waajaat bëri si waat ko mental bi. non loolu moom du yàq si ñun dara parce que ñun chaque jour bu ñu amee combat dañuy entraîné suñu amul combat dañuy entraîné kon tey suñu waajee sax ba mu ni suba la yàlla ñëw ak dogalam loolu dañ koy nangu waaw. du yàq si lu ñu doon dundee dara parce que du ñu tax a du wër si mbedd yi di dof wala ñu def leneen dañuy jàpp si yàlla xam li yàlla moo ko dogalee nii yàgg nañoo bëre mosuñoo rapporté combat kon suñ demee ba tamit ñëw ba combat bi sës munoo bëre tamit dañuy xam ni tamit lii la yàlla dogal da ngay nangu dogal mi waaw bu jeexee tamit jeex na nga nekkaa say entraînement kon ne waat waaw comme ni nga doon waajee yeneen bési rek waaw. li la booleeg guy gi bu mu école de lutte Mor Fadam bëggoon naa kaa xam parce que yaa ngi bëree koo xam ne est-ce que xam nga ko. non man moom ba ma dalee bëri ba léegi man mosuma bëree ak mbër boo xamante ni sax may dem di la lijjanti. maa ma jot boobu. mais est-ce que tey bii du erreur. la ma erreur lamb amul erreur de. voilà ñun fii loo bippee fekk ko fi de ñun am nañ crédit bu doy. foo ñu woo ñu wuyu la soo ñu bippee rek ñu laal appel bu une heure de temps. voilà. Diop boobu Boy Diop bi ma xam est-ce que Boy Diop boobu ñeme na taxaw en face ki nga xam ne mooy guy. naa mos a gis arbitre suuf la Boy Diop daw. ah mos a gis ma daw génn saaxo yi. waaw kon loolu moo tax nga naa may ndax ñeme ngaa taxaw. waaw lan mooy loolu waxoon naa la ko de dinaa la ko waxaat. bu arbitre suuf mu sax ay laaf. dem si kaw. xanaa loolu moo may jaaxal. waaw mais bu dee mi ngi du suuf lay taxaw di bëre. bu sifflee mu léew toog yow daal yaa ko. waaw dama laa bu arbitre sifflee day taxaw léewtoo. waaw kon kay loolu nice. ma bu arbitre sifflee day naaw dem si kaw jaww ji sax. waaw kon kay. waaw kon looy garaawal naan ma ay seega wala. ma garaaw adversaire bi nga am moo garaaw. waaw garaawaayam kooku moom la concerné quoi. waaw mais man li may indi man loolu laa lijjanti. ak lu ñu ma ñëw ni ma defal ma lii. waaw loolu laa lijjanti. bu sampee jaar. waxoon naa la ko si wax ji rek. fii moom kër bu doy laa am lu mu bippee fekk ko fi. voilà.
man dañ may def loolu su ma ñëwee ñu ni ma arbitre sifflé ni ma defal lii loolu laa def. ngay bëre mbër moo xamante ni macha allah seeni palmarès macha allah parce que kenn amagu ci défaite di bëre koo xam ne amagul défaite te bëggoo am défaite. waaw ñun moom ñaanu yàlla am défaite wala bu ñu ko naree tamit yàlla na yéex quoi waaw yàlla na dem ba ñuy bàyyi làmb sax waaw. nga ni man damaa pare pour dem de. xanaa déggoo li ma la damaa pare pour dem laa la wax daal. maa mun maa ëpp doole. yaa mun yaa ëpp doole foo ko de. xanaa déggoo ma baal ma bis ba. lay fay. wallaahi. set ñëw na de. waaye instant yii wax ji jarul muy bëri quoi ndax bis bi ñëw na ba pare. daa mel da nga xamtu combat. man daal li ma la wax bëriwul bis bi ñëw na ba pare. waaw moom mi ngi tax rajo yi nee na moo mën moo ëpp doole moo dàq bëre moo dàq lépp. na yenu lépp téye. waaw ba jour ba. mu jox ñu lu ñu moom. mosoo bëree adversaire. comme nan si lan. man ñi ma bëree ay mbër lañ comme moom de. adversaire bu mel nii Boy Diop mosoo bëree. xanaa du mbër comme mbër yi ma doon bëreel rek. adversaire bu mel nii mosoo. waaw dama ne xanaa du mbër comme yi ma doon bëreel. man bëree ma ak mbër bu dagg licence simple li. mbër yi ma bëree yëpp licence dóor lañ dagg comme man. kon luy différence bi xanaa du mbër comme mbëri rek. waaw jeex na. comme mbëri ah. mais fii moom mafia bi amul riiti amul xalam ku bëgg ku la xalama wala ñu riiti la. day dem ci Fatou Laobé. mu defaral la ko. walla fii amul. su may dem yëmbal naa ko wax ba xam dina ko nangoo A3 maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar gis nañ li nga xamante ne ni ngay waajee ay combat Boy Diop tey ngeen am adversaire boo xam ne dafa coriace combat bi taxawoon na am nu mu demee tey ngeen ko war ko bëree ci li nga xamante ni mooy la set nee na A3 nee na damay daal. asalaamaaleykum NC TV Ose Dose Xalaat TV ñoom ñi nuyu waa Yaraax yëpp di nuyu ñi nga xam ñu internet ñi nga xam ñoo ngi seetaan di nuyu Bel-Air ba Bel-Air di nuyu ASC nekk Yaraax yëpp di leen wax ni Boy Diop am na combat bi nga premier grand combat am ñu ngi woo waa Yaraax yëpp cat ba cat Bel-Air ba Bel-Air ñu ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si. làmb nag moo baaxoo coow olof nee ku boot bukki ku nekk xaj mbaw la te làmb ji moom yegg si na ba pare incha allah looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis guy gi xañ na day wax rek làmb moom mënut a ñàkk wax te làmb ju nekk làmb la rek comme yeneen làmb yi. adversaire comme adversaire yi mun na passé nekk mbër yor ñaari loxo ñaari tànk ba bis fee mu lebaatoo comme ni mbër yi lebaatoo mu xeex mbaa mu bëre waaw noonu kese la làmb moom làmb la rek du weesu làmb. ndax diisul ci yéen seen grand combat ngeen war koo bëreeg waa Géej. guy gi Bébé Ndiambour bi Boy Diop bëre deuxième combat moo ko gën a di stade bi Iba Mar Diop moo ko gën a di suuf moo ko ëpp doole moo ko dàq bëre mais làmb nag làmb la chaque jour adversaire dañuy changé combat la comme yeneen combat yi rek guy gi mbër la comme yeneen mbër yi mën naa xeex mën naa bëre yàlla dogal na musul daanu te Boy Diop tey musul bëre mbër mu masa daanu musul bëre combat yërmande te làmb bala ngaa nekk ndaanaan faa nga daan daanaan waaw noonu la demee nag. nan nga koy waajee côté li nga xamante ni mooy mobilisation parce que bëre grand combat ci journée bi nga xam ne mooy Eumeu Saliou bëri na ci ay xale yoo xamante ni dañuy duy stade. waaw xam nga grand combat bi mën nañu loolu du métti ci ñun parce que man Boy Diop mi ngi bëri premier grand combat mais am na ay mbëru yaraax yoo xam ne dañ ko koo bootal ku ci mel ni Bébé Yaraax dañ ko koo bootal ku ci mel ni Franc bu Yaraax dañ ko koo bootal ku ci mel ni Thiatou Ferraille ci day bëri ci bés bi kon kan mbër ci am incha allah te 4 sur 4 dañuy def premier journée Sénégal production ñoo ko bëri woon def 3 sur 3 tey jii incha allah 4 sur 4 dañuy def guy gi nag moom ay ndigal ñu ngi taq rek di wax ay waxu kaaw ndigal guy gi ñuy wax ci groupe bi foo boo tifee sax xale bu ndaw bu tifee sax ñu tontu ko mais làmb ji du ay wax quoi làmb du ay wax làmb moom leneen la quoi mais du ay wax. at bu dee sifle rek ñoo xam ne xale bu ndaw bi moo ñëw procureur bi ñu yaraxal dëkk fi gaynde di yeewoo sax seen kee gaynde moo ne yee boo bëggee lekk yàpp dem Seras boo bëggee lekk jën dem place boo bëggee fiixu laal xeere ñooñu ci dëkk bi dëkk ci digg ñànk tàng bi mais ñu ñoo yor soos bi ku bëgg ñoo lay soosal ku bëgg ñoo lay soosal laa la wax ñànk tàng bu bëggul ña soos ñu defal ko suukar ak ndox mu laal soom bi wala soow mu laal soom bi suukar ak ndox laala ko ci meew mu def ko soom bi ñun xool ñu guy gi lu koy neex ci làmb ji amul lu ñuy xool ay négociation naan ay noonu déedéet amul luñ ko ci neexee ci làmb ji lu toll ni virgule moom mbër la comme yeneen mbër yi te ndaanaan ba nga nangu sax ndaanaan da ngay daan ndaanaan guy gi nee na ndaanaan la mais ndaanaan ci ndaaree naan xam nga Moussa Ndoye dañuy mooy ndaanaanu ndaanaan yi noonu la demee ndaanaan yëpp a ngi yaraax waaw dafa leer. xam nga tey jii tamit ñi ngi nuyu ku ci mel ni Ahmed Darame di ko jaale dafa amoon dese ñu koy jaale di ko wax si ndigaale
di woo monsieur le maire Babacar Mbengue mu jàpp si combat bu baax a baax bi mooy suñu premier grand combat ngeen jàpp si bu baax a baax Saliou Diop suñu tonton Mata Diaw dafa xawoon a feebar mais yàlla na yàlla wëgg fëgg bopp bi ba mu delluwaat ci ay iteem yàlla def ma xaw a feebar dem bi ñu ko war gox combat bi mu ni loolu lu fi ñëw incha allah dangeen ci bokk ñu ni woo waa Yaraax yëpp ñoom Ousseynou Diallo borom MCA ñu mu ñëw jàpp si bis bi di ma fàtte nag sama Baye Fall bi muy Séeri Binet Sok Serigne Kara Sène du nga ko fàtte Serigne Ndiour borom Italie Serigne Kara Sène di woo waa diaspora bi ñoom Mourou yaa jara Bàcc Massamba borom Espagne di nuyu gars yëpp di leen wax ni làmb ji ngeen ñëw yéen ñëpp jàpp ci mais duñu fàtte ñi nga xam mooy tëccagóor yi ku ci mel ni may mën a aw day def liggéey boo xam liggéey bi am solo ci Yaraax di woo waa Yaraax yëpp ñu jàpp ci bis bi gis nañ ñi nga xam ñooy dafay challenge ñoom ñëpp ñu ngeen di remercier dina wax ne incha allah li ngeen bëgg ci làmb ji yéen ko defal muy ndam doole jaa ngi fi bëre baa ngi fit baa ngi fi te liggéey na loo xam ne yàlla waroon cee mën a may ndam te dinañ ci am ndam bu neexal suñu borom ñu ngi koy ñaan yàlla mu may ñu ndam mais Pathé dafa am loo xam ne da ko bëgg a wax ci bis bi Pathé déggoo li ma la xanaa kii xale la kii mooy Diop bu Yaraax kii Yaraax da koy yónnee yaakamti ko barki Seydina Mouhamed kii xale bu ndaw la kii fu mu jaar yoon la déggoo li ma la xanaa Gouye Gui Junior nga may laajal ndax day bëre la set Gouye Gui Junior laa lay laaj yow ndax la set yow da ngay bëre yow loo andi stade da nga fiy fekk barki Seydina Mouhamed mu ngi takk rajo yi di mbel di wax ñun waa Yaraax kenn xamee wu ñu wax ñun jëf lañ ñu xamee Gouye Gui Junior motul dog dañ koy jàpp saani tuur géej mbalit la bu ñuy jàpp biir géej saani du dara xur-xur la day yem place bu mbalaaw balaa fi laa tourné di ko lambal du dërëm déggoo li ma la xanaa ñun Yaraax lañ dëkk géejawaay mosul yëpp doomu Yaraax déggoo li ma la day xaar lu mu andi esat da koy fekk lu ko raw ñun ay lébu lañ ñun foo ñëw dañ lay wuyu si muy si bëre muy si football cadre boo woo waa Yaraax dañ la fay wuyu si kii xale bu ndaw la dañ koy yaakaar dañoo teg si moom jeexal nag te buñ nelawee buñ yendoo ñu nelaw ndax kii nii dañoo teg si moom jeexal te dañ ko wóol dañ ko gëm dafa demee nag. mbër A3 mënul woon a ñàkk a oote. xam nga ku si mel tamit Ali Dia mag sport xam nga gis nañ taxawaayam bu baax waaw ESB bi la ñu laal xam nga waaw moo ngi nii moom laal mag ESB bi xam nga an bel sport bi drapeau Yaraax bi quoi zone noire bi maa ngi koy woowaat bu baax ni ko gars yi dina wax tigge yi ñëw na. di jaal na ku si mel ni Mouhamed Dara maa ngi koy jaale xam nga desem bi mu amoon fan yi waaw di ko ñaanal tamit yàlla na fi loolu géej xam maa ngi koy woo si combat bu baax a baax mu ñëw jàpp si ku si mel ni Babacar Mbengue di ko woo si bés bi mu ñëw jàppale ñu si ticket yeeg lépp ak Saliou Diop xam nga ak suñu tonton Matar Diaw ñoo ngi koy woo si bés bu baax di woo tamit sama waa garage ñoom ñëpp maa ngi di woo sama mafia dëru bi xam nga képp ku yor engrais maa lay woo si bis bi xam nga tamit di woo sam benn waa ju nekk Pikine Malick borom Piazzo yi maa ngi koy woo si bés bu baax mu ñëw indi convoi bi xam nga ñëw neexal bés bi waaw di woo waa Yaraax yëpp Ousseynou Diallo tamit maa ngi koy woo mu ñëw jàppaat si comme si ni mu si doon jàppee waaw di bëggee sama waa Gàlle ñetti faatu yi fi nekk yëpp maa ngi di bëggee ak sama yaay faat ki ne muy ñeenti ñoom ñëpp maa ngi di bëggee di bëggee sama waa Gàlle waa Cité di woo tamit sama mbokk Bawol waa Mbaba garage ñoom ñëpp maa ngi di woo si combat waa Asalem Cité Bissab Raay ba waaw di ko woote bi nag ma koy teg si loxo zaal ko waa sama grand frère di ko wax gars yi nañ ñëw comme ni ñu doon ñëwee rek jàpp si xam nga waa Grand Yoff ñoom ñëpp maa ngi di woo si combat bi tamit di woo waa Jilaas maa ngi di woo bu baax a baax si combat bi ak waa Njaga Ñaaw xam nga ak waa Jaxaaw Siin maa leen di woo ñoom ñëpp si combat bi ku mel sama père Ibou Kama di ko jaajëfal ni ko gis naa taxawaay na yàlla mottali rek waaw di woo tamit waa Yaraax yëpp ak sama boy tiktokeur yi waa Mafia challenge bi tamit ñooñu tamit aw ma seen fay quoi xam nga xam day jënd connexion am ak TikTok ni muy yóbboo connexion te waaw suñ doole bëriwul ñuy jël seen fukki dërëmee ñaar dem jënd seen connexion di ma defal ay vidéo xam nga chaque jour foo fël ci TikTok bi mooy loolu noonu ñuy challenge di ko jaayante xam nga di wax ne gis naa vidéo yi ñoom ñëpp waaw rafet naa seen taxawaay te liñ bëgg incha allah si kàttanu yàlla naa leen ko defal waaw. grand combat ngay bëree xale Yaraax yi ñu ci bëri ñu ci sa gannaaw loo leen di wax. waaw booy ñi sama gannaaw di leen ñaanal rek ñu taxaw dëgër comme man rek waaw pare ku ci mel ni ñoom Fana xam nga bébé Yaraax ak caadu feeraay ñoom ñëpp ñu taxaw dëgër foo nga entraînement yi xam ne bis bi ñëw na ba pare te ñoo ko fa am waaw luñ fa am na lañu dem jëli jeex na di nuyuwaale sama booy boobu romb lay bandi korosement di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi xam nga ak ñoom OZ dose xam nga ñii ñëpp dañuy sonn si ñun met sob ñoom ñëpp chaque jour fu ñuy dem entraînement ñëw nag ñoom ñooy ànd ñoom làmb démb gaay mascara tamit dafa génn waroon na fekk émission bi ñoom ñëpp fii la ñuy ñëw waaw saa tubaabu Yaraax tamit xam nga di ko woo nga pare ci glace yi yaa ma gën a xam pare glace yeeg lépp ñëw comme ni ñu ko doon defee rek dem xam nga defeere waa ñibbi si
ak ku si mel ni tamit yeeyaa kaay sañse ñoo ngi koy woo si combat bu baax a baax mu ñëw jàpp si ak waa Booru Géej Mafia Ndiaye Lo Pape Samba di ko wax tamit nga gaaw ñëw quoi mooy loolu dañ la soxla kiriyee bi dafa war a moox Mafia capital bi ñoom ñëpp sama boy yi waaw ak boy bañ ba dee ak boy am ñaari gel yi tamit ñoom ñëpp maa leen nuyu waaw Mafia la ñaari gel yi Mafia la si la bokk xam nga loolu day jëmal bis bi ñoom ñëpp maa leen di woo waaw di wax borom bitig bi tamit borom POLé bu ñëwatee duñ ko jënd parce que POLé amul bénéfice ba pare ñu siy fayee 15000 dafa seer bàyyi nañ impôt lañ fay POLé 15000 léegi ñetti POLé ñu fay ji impôt 15000 non borom POLé bu ñëwee otoom na teggi ñun jëndatuñ POLé waaw loolu tamit maa koy wax di nuyu tamit Aïssa Fall kooku tamit moom aw ma fayam yàlla xam na loolu saa yu mu jugee entraînement mooy damay jugee entraînement ñëw si restaurant bi supp ak lépp la may jox xam nga maa ngi koy nuyu bu baax di wax gars yi ku bëgg vermicelle rek waaw nga ñëw ak supp ak yëpp da koy jaay waaw ak beneen restaurant bi Awa Ndiaye ñoom ñëpp ak restaurant yi ne si koñ bi yëpp maa ngi leen ak Moussa tamit seen waa Mafia bi ñoom géej ñoom ñëpp maa ngi woo si combat bi ñëw jàpp si Naar Junior tamit maa lay woo baax a baax nga ñëw jàpp si ak Talla sama gars yi nekk Maroc waa Maroc bi ñooñu ñëpp ñëw leen ngeen xam ne ñoo fa am ko waa ay ñoom Ada Ndiaye waaw. di nuyu waale jëkkëram tamit Talla. maa ngi woo tamit Pape Fall préfet maa ngi koy woo si combat bu baax a baax di woo tamit ku si mel ni Mbaye Wele ak maire Binta ñoom ñëpp maa ngi di woo si combat bi ak Aminta Fall waa gaale bi ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. di woo tamit sama patron Ameth Sow maa ngi koy woo ni ko wax bolo gi ñëw na moog Aliou Dieng xam nga ak Dieng électronique moom mooy jaay téléphone yi si angle bi quoi maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. waaw di woo ñëpp di woo tamit waa garage taxi bagage yi ñoom ñëpp maa ngi di woo si bis bi ñoom Modou Dof xam nga ñoom Matar Sarr waa koñ gaal gi ñoom ñëpp maa ngi di woo si bés bi ñu ñëw jàpp si waa garage taxi bagage ak ñoom Mëgay Fall ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si bis bi rek comme ni ñu si doon jërë ngeen jëf mi ngi noonu nee naa la Omar Saliou moo ñu woo arène nationale ci diggante gi nga xamante ni mooy Diop 2 bu Yaraax ak ki nga xamante ne ni mooy Guy gi junior bu école de lutte Mor Faram nee naa leen maa ngi nuyu sam papa borom sëñ Samba Ndour borom gaaw baax yéex baax léppay baax mais di nuyu ki nga xamante ne moom tamit mooy sam papa muy Assane Fall borom global textile nee naa la Mori ma ca Ndar Mori ma ca Waalo Ali Penda Bali Bey yàlla na jàmmam yàgg